matun la dal ilaa kaariyatun li maa yujuru ay balaa Cheikh Amadou Bamba nee na bakkani doomu aadama yi ñetti xeeti bakkan la amul ñeenteel bakkan bii dafa gore ba àgg ca dayob ngor bakkan bu gore boobu kenn du ko waxaale kenn du ko jënd lu waral duñ ko waxaale duñ ko jënd musta xam yàlla musta miin lu dul yàlla musta mos lu dul yàlla musta banamtiku lu dul yàlla kooku seey na ci biir yàlla yàlla du ko waxaale yàlla du ko jënd ndax fañ ko doon jëmee seey na fa ba noppi bakkanu ñaareel bi mooy bakkan bu tedd bi mooy bakkanu mu'minoon yi inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna ki gëm suñ borom bakkan bi tedd la yor boobu bakkan yàlla dana jënd bakkan bi bànnee nelaw a ngi nii bàyyi ko te ñëw wuy si ma xiifa ngi lekk ngi nii bàyyi ko te woor ma fay la dundug àdduna gaa ngi nii neex lool bàyyi ko te jaay sa bakkan ci tool bu xare bi dee léegi ma dugal la ajana inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum kon bakkan bi tedd moom des na ko waxaale des na ko jënd waaye am na bakkan bu féete suuf lool moom it ba kenn bëggu ko kenn du ko jënd muy bakkanu way wedd yi suñ borom soxlawu ko mooy bakkan ya nga xam ne fañ jëm kenn tànn ko bakkan yu gore yooyu bakkanu yonent yaa ngi noonu bakkanu kummalul awliya yaa ngi noonu waaye wax naa ne la bakkan bi ci diggante bi mooy bakkanu way gëm yi te amaguñ genn jaayante gis ngeen keroog amal Hudaybiya la waral sallallahu alayhi wasallam tàllal ay loxoom albaya te ñam doon jaayanteel gëm nañu yàlla di julli di woor xare Badar xare Uhud mu delluwaat leen woo ci geneenu jaayante waaye bakkan bi nga ne mooy bakkan bu gàtt bu tilim bi kooku moom mooy bakkanu mécréant ya ak bakkanu athée libre penseur yooyu Cheikh Amadou Bamba moom noonu la partagé bakkan yi boo dem ci Cheikh Abdou Khadir Jilani ci téereem bu mu tudda al-Fuyudaatu Rabbaniya moom partagé na bakkan yi ba def ko juróom-ñaari bakkan bu ci nekk indil na la julli booy julli ak turu yàlla wooy sikkar nangami junni yoon waxtu woo ko matalee te teewlu dëgg-dëgg teewlu da ngay toxoo ci bakkan sàngam yéeg dem ci bakkan sàngam julli fa ak julli wet dafa turu yàlla sàngam toxo ci bakkan sàngam dem ci bakkan sàngam bakkan bi jëkk mooy nafsul amaara nga jóge ci dem ci nafsul lawaama jóge ci dem ci nafsul mutmainna dem ci an nafsul raadiya dem ci mardiya àgg ci nafsul kaamila an nafsul kaamila mooy bakkan bi nga ne amul benn couleur ala bi zikrillahi tatma'innul xulubu Abdullah ibnu Abbas bi mu toll ci sukuraat di waaj a faatu dañoo dégg luy def genn tal di wax ci biir kaamum bopp mi yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati naka la kàddu gi daanu lu mel ni picc weex tal ne për génn ci bakkan yi di naaw ba ne mes ci biir kaw ci biir asamaan si kooku ku nekk xam na bakkan bi mu faatuwaale bokk na ci melokaanu jihaadu nafsi boobu ngeen di laaj kersa ak fuglu suñ borom nit ki bu amul kersa in lam tastahi fasna ma tasha boo amul kersa nee ñu defal lu la soob Cheikh Amadou Bamba nee na mbañum rus mooy mbokkum diine fu mu demee diine dem fu mu toogee diine toog almuro atu nee na hiya uxtu diini xay su fuqidat diinu mbañum rus moom fu mu demee diine dem na nit ku rusul dara rusuta def dara jombuta def dara kooku ngëm yàlla desatu fa nit ku rusuta def dara xam na ne ngëm yàlla jegewu kon nag am kersa ak di fuglu ñaar yooyu mënuñoo ñàkk ci jihaadu nafsi ndax kersa mooy njaal benn maqaamaati gaa yi jege yàlla nit ki nga xam ne tuub mooy njaal benn maqaamay way ragal yàlla yi gis nga sëriñ Basiru Mbàkke noonu mu nettalee ci Minanul Baaxil Xadiim bi sëriñ Tuubaa maqaama mu ganee jamono la muy kawe nee na bis bu mu doxee ci digg àll bi fekk jëm ji ñuy wax Ali Lo ak Muhammad ibnu Faati dagir la joor yi rey leen ñu jaaxaan ci digg àll bi ci ron genn keppaaru garab sëriñ Tuubaa nee na ma romb leen ñu ne bétar jaaxaan te kenn ku nekk la rey xëccoo àdduna ak daraja dong moo tax ñu rey la Sëñ Tuubaa nee na bisub keroog la desoon ci man ci àdduna keroog laa ko taxañ ni ko xër ndax àdduna mas naa nekk ca loxoom ya déedéet waaye maqaama moo toll rek soxla na ak tuub lan moo lay poussé bi ci njëkk mooy xam-xam boobu mooy lan
xam sa ay bi bopp xam maqaamam ubudiyya ak maqaamam rububiyya moo lay jox kersa xam ne suñ borom mi ngi lay xool di la observer foo toll da ngay teewlu yàlla ba mel ne da ngay jaar ci yoon wi suñ borom xàcc jaasi ne la booy jàdd ma di la ko dóor ku nekk xam ne ne teewlu gi ngay teewlu màgg suñ borom ak ni mu lay observer mënta ñàkk ci ngëm yàlla. niki noonu ñaareel bi lay yóbbu ci kersa gu rëy googu xam goo xam sa ay bi bakkan ak gàttañlu goo gàttañlu ci jox suñ borom xàqam suñ borom moom boo demee ba foog na jox nga ko xàqam fekk na kaaroog àqi suñ borom joxe bu ko gaa yi jege yàlla nga xam ne moom daanaka juddu kese xaw nañ koo jàppe muy manqué àq yàlla toog ba yàgg rek di tibb ñam di sex te nekk ca hadratu rabbil bariya rek daanaka dañ koo xaw a jàppe wàññi àq suñ borom toog ba yàgg ñu tëdd di nelaw rek diir boobu ñuy tëdd ba ne bëreet delsiwaat ci suñ borom daanaka dañ koo xaw a jàppe wàññi àq suñ borom kem na maqaama ya gën a kawe rek teggin ya gën a màgg kon nag ñaari yooyu xam gi nga xam ne suñ borom mi ngi lay observé foo toll ak yëg gi nga yëg sa ay bi bakkan ak ñàkk a jox suñ borom xàqam ñaar yooyu mooy ubbi ci sa kanam xaalu kersawu su ko defee sa xol day daal di am gàcce nga sëgg ci kanamu suñ borom moo dal Sahlu ibn Abdullahi Tustari biñ ko laajee halil qalbu yasjud ndax xol dana sujjóot mu ne naam ilal abad ndax xol dana sujjóot mu ne waaw waaye xol bu sujjóotee dootul siggi mukk bu sujjóot rek abadan kon nag xol bi day rus am kersa sëgg ci kanamu yàlla xoolal ne la suñ borom sàkke te néewoo ko mukk sàkk ma xamoo foo nekkoon ba naan ko bind ma su la bindul toon yaa nga bokk ca way ñàkk ya xoolal fa mu la jëlee sàkk la dama la sàkkee xoolal loo bëgg ci àdduna mu indil la ko oxygène bii ngay noyyi xamoo ko woon moo la ko préparé indil la ko ci globe terrestre bii taw bii mu lay tawal gàncax gi di sax ngay dund ci fur wi yeeg ñam bi lu la neex di naan ci ndoxam ni di kelkeli xamoo ko woon ba di ko laaj wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha boo xalaatee ci yooyu da nga am kersa ba mel ne luy seey ci kanamu yàlla gis nga gaañu baax ñi danañ toog ñeent fukki at duñu téen mukk di xool asamaan ngir rus yàlla Cheikh Ahmadou Bamba daawoo ko gis mukk mu téen jël bëtam yi di ko foo xool ci kaw asamaan si fu masaana toog fi muy sujjóot fi lay xool bëtam bii du siggi mukk ngir kersa gu rëy gu mu rus suñ borom gàttañ lu ci àq suñ borom melo woowu benn muy melo wa gën a généralisé wala muy melo wa gën a particulier bu dee melo wi gën a matale moom la sallallahu alayhi wa sallam wax ne istahyu min allahi xaqal hayaa dafa toog moom sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ba yàgg mu ne leen rus leen yàlla dëgg-dëgg rus leen yàlla dëgg-dëgg rus ñu ne ko masha allahu rus nañ yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne leen déedéet waxuma loolu de rus yàlla gi nga xam ne moom laay wax mooy na nga wattu sa bopp ak lépp loo xam ne li bopp bi làq na ko na nga wattu sa biir ak lépp loo xam ne lii biir bi làq na ko wattu sa bopp ak lépp lu wër bopp bi wattu sa biir ak lépp lu biir bi làq loolu mooy lan bopp bi ni ma la waxee ci gannaaw nopp yi ci la sax bët yi ci la sax làmmiñ yi ci la sax na nga ko aar na nga ko protéger ci lépp loo xam ne jëmul ci ngërëmal yàlla aaral biir bi ci la pëy mi aju ak lépp lu ko wër lañ mën a tudd ak lees mënta tudd kersa googu bokk ca maqaama yi gën a kawe nga xam ne jaam bi du ci mën a àgg mukk lu dul dafa jihaad ak bakkanam loolu mooy lañ toxal ci Seydina Ousmane ibnu Affan Seydina Ousmane bu ma saan di sangu day dugg ci néeg fay lampe bi tëj fenêtre yépp te du tere day wañaaru ba mel ne day bëgg a xar ngir rus gum rus yàlla
ci summeeku googu mu summeeku ki rus yàlla dëgg-dëgg foofu lay toll. moo rasul sallallahu alayhi wasallam benn bis am na lu xawoon a feeñ ci tànkam saxaaba yi ñu bari ñëw nëbb ko Seydina Ousmane ne tëll mu daal di nëbbu tànkam ñu ne ko lu tax nga def lii mu ne nu may def jëmm joo xam ne malaayika yi sax dañ koo rus fawuma rus ko. kon nag kersa gaa ngi noonu wàllu fuglu gi mënut a ñàkk ci jihaadu nafsi. mandargay fuglu nag mooy lan li yàlla tànn nga tànn ko lu yàlla màggal nga màggal ko lu jafe la ci maqamaat yi. waaye muraaxaba mënu koo am lu dul gannaaw muhaasaba. lan mooy muhaasaba? lu mu néew boo yeewoo suba bala ngay wàcce sa tànk ci lal bi neel teg démb ci suba day nii laa xëye woon wàcc ci kaw lal bi yendoo wër ba guddi jot ma tëdd siwaat ci kaw lal bi. waaw démb lu ma yendoo dem naa barab sàngam wax naa nangam sàngam jëf naa jëf sàngam ndax lii ngërëmal yàllaa nga ci wala merum yàllaa nga ci? aha kay lii merum yàllaa nga ci de kon nag kay naa góorgóorlu ba du ma jaar barab sàngam diw sàngam moo ma jëwloo woon moo ma dugaloon ci bàkkaar sàngam kooku tey fu mu jaar du ma fa jaar. jëf sàngam moo ma mayoon moo gën a jege ngërëmal yàlla kon tey danaa seeti diw sàngam ngir mu gën maa xëcc ci jëmmi ma ci suñ borom rek. muhaasaba boobu moo lay yóbbu ci muraqaba nga daal di ne bërët ne ñaadam te seen teg la yóbbu woon bàkkaar dem nga ne sëcc taxaw ci sa bëti xol ne du ma jege lii mukk tey mu di ma yóbbu ci sama bàkkaaru démb ba. kon nag faw da nga def muhaasaba sooga am muraqaba. bu la nit ñi yaakaaree nga di leen yee ci seen wàllu diine bala ngay jóg jëm ci ñoom waaral sa bopp bala ngaa tala waar kenn. boo waaruwul doo tala waar kenn. Sëriñ Bay Jaxate nee na te bul ziyaare ndare ñaar koo xam ni kii dana la waar ngay waaru mbaa nga di ko waar muy waaru lii rek kay solo te boo gisul nag ñi lay ñaar toogal sa kër te waar a waar sa bopp moo gën jóg di waar aw nit ñu naan yaa am solo. am na benn sufyanke daf ne tël seen mbooloo mi toog di ko xaar mu di leen jàngal si di leen waar waaye mu tiit digganteem ak boromam bay bëgg a seey ma nga naan wa xayru taqiyin yaamuru naasa bi tuqaa tabibun yu daawi naasa wa huwa maridu ragaluma yàlla di digal nit ñi ñu ragal yàlla maa ngi feebar bay waaje dee ba noppi di faj nit ñi te maa faj sama jàngoro. Abdullah ibnu Omar dafay dox ci digg àll bi romb xale bu góor boo xam ne mi ngi sàmm ay gàtt càmm gi rafet lool foofa takk rek weesu na ko. Ibnu Omar bëgg a natt xale bii ndax ni sàmm gi rafeti ci kaw xolam di sàmm ne yàlla noonu mu ñëw ba ci wetam ne ko xanaa xiifoo mu ne ko ah kay mu ne ko rayal ci gàtt yi benn mu ne ko déedéet moomuma ko mu ne ko ah boo demee ca borom nga ne ko tilliyee fàdd gàtt bi. nguur si ne ko su boobaa ana yàlla mi teewe woon ba may def loola. fa ayna allahu ibnu Omar ne laa ilaha illallah. nguur si ni càmmug zahiram gi rafetee ndeke càmmug baatinam gi li ci xol bi moo wàll zahir si tey toog ba yàgg rek mu ne fa ayna allahu fa ayna allahu fa ayna allahu nguur si wax na dëgg de ana yàlla. kon nag dañuy wax ne xaflatul qalbi an rabbi min azami zunubi wa akbaril uyubi walaw kanat aanat min al aanat wa lumhatun min al lumhat fa innahu kama tuaqabu al awaamu ala sayiatihim tuaqabu al xawaasu ala xafalatihim. dañu ne sàggane suñ borom fàtte yàlla ba teewlu woo ko ci gaañu jege yàlla mooy bàkkaar bi gën a rëy ci seen i bàkkaar mooy ayib ji gën a màgg ci seen i ayib donte cers bu tuuti wala ay minutes yu tuuti la. imaamu Shibli nee na day jaamu yàlla di jaamu ba yàgg bëti xolam yi ne kulbét muy seen aras di gis kursi di gis paxi bàmmeel yi ñi ñuy mbugal ak ñi ñuy bégal di jàkkaarloog mbëtt yi nàmpal seen doom yi ci biir paxe di jàkkaarloog jën yi xeer ci biir géej gi nit kum ne jàkk sa maarum jég yi mu gis liñ ci bind da ngay texe wala da ngay texee di nee na ci saa si ma xalaat lu ma warta xalaat rek sama bëti xol yooyu ne kama gisatuma dara nee na ma ne yaa salaam istanaara qalbi yawman fa shahadtu malakuta samawati wal ardi suma waqat minni hafatun fa hujibtu an suhudi zalika fa taajabtu kayfa hajabani hadha al amru saxir an darki al amri al kabir nee na ma dégg kàddu ga ca kaw naan ma albasiratu kal basar
fa kama annahu ida halla adna shay'in fil basar hajabahu an nazar fa kazalika al basira ni ko lii bu mu la jaaxal bëti xol moog sa bët yooyu ngay xoole ñooyam boo doon xoole tey bu ngelaw ne ëpp suuf si mu ne fëy ne tàpp ci sa bët yi ndax da nga xoole waa lulul da ngaa toxoñu ba suuf soosu génn nee na ma ne kay nee na ñu ne ma bëti xol it noonu la mel boo teewloo yàlla di gis secret yi bu leneen lu dul yàlla ñëwee noonu lay muure sa bëti xol yi feeg dindi woo ko dootoo gisate li nga doon gis moom la Cheikh Amadou Bamba wax ne idil basiratu ka mislil basari yamna'uha ka zarratin min nazari moral moom nee na lam yamil kalkali li xayri ilahi wa li rabbi xawlin taha wa samaa'i moom Cheikh Amadou Bamba nee na ab xolam du jàng jëm ci lu dul yàlla ak déggam ak kàddoom lépp jëm na ci yàlla du wëññeeku mukk jëm ci leneen lu dul yàlla wa li rabbi xawlin taha wa samaa'i bokk na ci li la jihaadu nafsi di jëriñ mooy saxal xalaat ci sa mujjug dund xalaat ci sa mujjug dund googu fu mu lay yóbbu dana la indil dëddu àdduna kat bi caaganu mooy nga tëdd ak toog ci ruq rek doo fàggu doo jéem doomu aadama yi gàddu la loolu du dëddu àdduna mooy mën ngaa am li ñëpp am waaye du dugg ci sa xol yàlla dong mooy nekk ci sa xol bi doo yëg dara àdduna bépp bu daje woon ci sa loxo it doo ko gis yàlla rek ngay gis loolu mooy dëgg-dëgg zuhdu xalaat ci mujj dund gi kenn ku nekk ci ñoom buñ fi indi woon say maamaat sa maamaat bu fi ñëwoon du la xam doo ko xam lu dul ñu ne ko diw sàngam ma nga juróon moo jur diw sàngam mu jur kii yow it faaw rek dañ lay orienté sa maamaat bu ñëwoon buñ ko gindiwul du xam dëkk ba mu dëkkoon du xamati mbedd ya ndax garab ya daanu na mbedd ya soppeeku kër ya soppeeku du fi xam kenn du ko fi xam loolu dañ koo gindi mu leer la nañ ne diir bu gàtt yewit nga daal di waaxu jëm fa mu jëm àgg fa mu àgg nahnu fi safarin namdi ila xufarin wa kullu atin lana xurbun min al adami wal mawtu yasmuluna wal xasru yajmauna wa bittuqal faxru la bil mali wal xasami koo gis mi ngi tukki ñun ñëpp dañuy tukki fu nu jëm paxum bàmmeel nokki goo nokki yaa ngi gën a jege paxum bàmmeel dee danañu matal ñun ñëpp danañu dekk ñun ñëpp yàlla fangu ñu ci menn pénc tànk bu nekk juróom-ñaar fukki tànk joggi ci ñëq gi taa xeej boo ci dawaloon ak gaal mu daw ci ragal yàlla dong ci la ndam ak tiitar nekk waaye alal ju bare dag yu bare ak bunt yu bare fu nekk waaye taxaw fa ndam nekkul foofa tiitar nekkul foofa ragal yàlla rek benn waaye dafa ñëw ci Abu Yazid al-Bustami ne ko waxal ci sama bakkan daf maa lëjal bu ma bëggee jëm ci yàlla rek sama bakkan jënd na ci yow bakkan yow nga deseeti bakkan kon gëma goo demal jaayante ji waat xoolal fi mu waxee fa mu ko tontoo fan yi alxames ji weesu dégg naa jëmm yu ñu invité ci rajo bañ ko laajee ci wàllu tasawuf mu daal di tudd Abu Yazid wax ca moom lu mu xamul dara dama ne nit ki école ba mu jàng na ca yem nit ki fi jaar ba jàll pëndam dong boo ko doon daw junni at du la xeeñ bul ko sikkal bul ko ayibal yaa ngi mel na kuy naan kaasu poson waa ji ma dégg ko mu ne Abu Yazid mi doon wax subhaani bu mu dem ca noonu Abu Yazid mu jël waxi Abu Yazid dal ci kaw Abu Yazid dafa war a jàngi waxi Abu Yazid jàng waxi xarit Abu Yazid Abu Yazid mooy kan Abu Yazid al-Bustami sëñ Tuubaa tudd na ko ci xam sa turi jàll ku sëñ Tuubaa dem bay tudd sa tur di sàkku ci yow barke doo nitu caaxaan Abu Yazid bi mu daataan gane àdduna la commencé di yàq yaayam bi mu nekkee ci biirum ndeyam la commencé di orienté ndeyam nee na bu ma tàllalee sama loxo jëme ko ci ñam boo xam ne dese naa sell sama sidditu loxo yi day banku Abu Yazid mi ci biir bi mooy tëye siddit ndax xam na ne ñam bu mu lekk dana doon deret fekk ko ci biiram te dana ko lor nee na bi mu ganee àdduna waxtu bu ma ko tàllalee leen mu dumóoyu ma xam ne li ma lekk am na sikk Abu Yazid mi waajoo ju doon tudd di jéem a saboté ay waxam foofu la Abu Yazid tàmbalee woon Abu Yazid al-Bustami nee na dafa lamb bakkanam yëg na bakkanam dese naa àgg ci boromam fa mu ko sant mu orienté bakkanam di ko njëkk di ko nappaaje di ko xët ba bakkanam seey ci biir boromam nee na ba mu dégg secret suñ borom ba di sàbbaal yàlla
Abu Yazid nag au lieu mu nekk fi naan dégg na baatin ba di wax subhaani suñ borom ci boppam secret ba di wax subhaani subhaani Abu Yazid di baamtu subhaani mi ngi mel ne rek nga dégg benn waay buy way su toujours ngeen dégg ko ñiy toppandoo waykat yi te waykat bi boo ko dee toppandoo ndax da nga fi nekk daan waykat wa nee na nangam da nga dégg jigéen ñi bu ñu toppandoo waykat bi lam wax rek la ñuy wax di tëb jub dal di fekk. Abu Yazid tamit secret bi yàlla ba mu dégg muy sabal suñ borom moom lay toppandoo naan subhaani subhaani waaye nekkul na Abu Yazid ci boppam la delloo sabal googi awala ka nafsun ndax da ngaa am bakkan mu ne ko yow da ngaa amul bakkan mu ne ko inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna ku jaay bakkanam fu muy jëleete bakkan. Cheikh Ahmadou Bamba Mboor moom la jaaroon ku ma sa ànd ak moom mu yar loolu sa bakkan def loolu jihaadu nafsi ku wedd laa jël Sëriñ Mbàkke Buso ak maam Cheikh Mbay di Sëriñ Tuubaa di taalif Masaalikul Jinaan moom téye leen fu mu jëm rek ànd ak ñoom lu mu bind ci Masaalikul Jinaan jàngal leen ko ñu mokkal ko rek. Sëriñ Mbàkke Buso nee na bis bu nekk cere ju wow koŋ la Sëriñ Tuubaa di coppati tuuti jox ma jël tuuti ci kubéeru sattal ak ndox jox ma bala ñu koo defaat waxtu wa dellu si ci suba. nee na ma ne cey bu ma fi jógee ba dellu kër ga waaye ba mu delloo kër ga ñu defal ko ñam mu tàmbalee bëgg a xeewlu fekk Sëriñ Tuubaa kole na ko ca melokaan woowu ba ni mu faatoo loolu ko Sëriñ Tuubaa yoroon moom lay mos ciw ñam tuuti cere ji wow tuuti ndox bala ko defaat waxtu wa dellu si ci suba. Sëriñ Masamba Diop Sam nee na ñu ngi ko nettali ci téere Cheikh Mouloud Diop Dagana bi mu tuddee an-Nubzatul Mubaaraka nee na damaa ànd ak Sëriñ Tuubaa ñu jaar ci kër benn murit bu jigéen soxna si dal di defar am soow bi mu defaree soow mi dal di lakk aw mburu wu tàng dal di jël ab dax bu mag teg ko ci kaw soow mi boo jamono yooyu moo doonoon teraanga ci réew mi bu ma saana am gan gu yiw jigéen ñi booba da ngay wut soow mu far